Salam. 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 Voilà, mbokk yi ñu ngi fi nga xamne mom moy cœur de ville gis ngeen xalé yi ngi non ak supporters sénégal yi ma sha Allah ñu ngi jubiler li nga xamne moy qualification bi nga xamne sénégal am nako muy deuxième qualification bo xamne ni dafilé bu ñu am ginaaw bi nga xamé itam gagné nañ égypte ci finale coupe d'afrique des nations ñu ngi fi ci cœur de ville bu kaoulak nga gis ne kon sénégal fam jaaro nak égypte rek la jaarat ak mom kon nak kon li nga xamne amon nako nekuton tandas way lan la won mané la kon nak feñalat nako tay kon mi ngi nonu yi nga and ak yeen def tour ci li nga xamné ni moy cœur de ville bu kaoulak mi ngi nonu ma sha Allah mi ngi non cœur de ville bu kaoulak non lañ defé tour rek bir kaoulak di wané né rek kon sénégal champion d'afrique ñëwati na itam wara représenter li nga xamné moy afrique coupe du monde lolu nak du sens mérite la ndax sénégal wané nako fañ jaar na ñom lañ jaaraat ak ñom tay kon daal ñi ngi gërëm yalla mi nga xamne mo ñu may victoire bi waye tam dañuy wax rek nit ki da ngay sabablu ginaaw bi nga xamé sabablu nak yalla may nañu li nga xamne mom moy ndam li kon jërë ngeen jëf
Sénégal.